الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسول الله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله ومن اهتدى بهداه وعلى من اقتفى أثره bokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nañu yàlla boole jéggal di dénk sunu bopp ñu fab sunu pas-pas sunuy wax ak jëf yëpp teg ko ci taqwallah bu nu koy wuy ji yàlla nañu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit tomb bi ñuy fàttale dañ koy tënk ci ab laaj bu juddu ci ay jamono koo xam ne da doon laaj ba xam alquran wala lislaam moom daa amul lenn lu dul lu metti rek tontu la mooy axakay lislaam ak alquran yu nooya nga ci yoo xam ne fii lay tàmbalee jëm ëllëg yàlla na nu ci yàlla boole waaye lu jafe bokk la mu mel na nag lislaam diine la joo xam ne daa mat sëkk saa bu waree ne déet danaan déet su waree ne axakay na axakay axakay mooy ku def nangam am nangam te mooy mbégte waaye ku ñu sant nangam mu bañ koo defit dana daje ak nangam ku ko xool ci alxuraan dana gis yaar yépp ndax bu ñu demee ci alxuraan danañ ca fekk wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun bis ni ki tey bég leen ndax aljanna dañ leen doon dig mi ngi nii jàkkaarloo gi yéen te bu ngeen ca duggee dootu leen génn yal nañu ci yàlla boole. am na fu muy waxee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko neel ñii may bëgg a wax na seen xel dal nañ bég mooy ñi nga xam ne dañoo naan sangoo sëlmoo imaan fu ñu jëm ànd fa ak moom boole kook di ko jëf ci seeni cër yàlla xam na jaam ñi xam nañ nañ bëgg ci ne ëllëg danañu leen jox aljanna joo xam ne deexee day daw ca suufam li ma jëkk a wax mooy wa abshiru bi jannati kuntum tu'adun bi ci topp mooy wa bashiri alladina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al anhar am lu ci dolliku mooy bis bu set mooy dàq démb ba sax ku ci xelam xalaat ne waaw lii moom du mooy li fi ñëwoon démb lu ko gën fuuf daal di agsi fa saa sax kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qaalu hada alladi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha waaye alquran ji nga xam ne moom la ñuy jàng guddeeg bëccëg gi ku ko saxoo te koo bàyyi dana ko bégal ëllëg qul man kaana aduwan li jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbik muy alquran fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil muminin waaye yonent yàlla ma sa yónni yépp ñu ñëw ànd ak i lay yu leer ak i kawteef yu kenn dut man ku ci nekk la ñuy jëkk a wax ak nit ñi mooy teraangay ëllëg ba noppi doon leen a wax mbugalum ëllëg kon lislaam ak alquran ay mbégi kese kese moo ci nekk daa jafee jot nag ndax allazina amanu wa amilu salihat ku ne na xool boppam ba xam ma nga ca am déet am na iman gu dëgër gëm yàlla gu dëgër gu raxu dara te boole ko di ko jëfe ci yëram ba ay ciram làgg ca bam nangu ko iman nag la koy firndeel mooy jëfe ndigal yi bàyyi tere yi yonent yooyu ma tudd daanañ wax ne ku def nangam ci saas yi da nga am nangam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ne ko bu jëkkoon amoon na fi ay xeet yu wuute yu bari yoo xam ne kenn ñenn ñu ci nekk bu ñu demee ba bëgg a faraw rek yàlla yónni ci ñoom koo xam ne daf naan leen ku def nangam am nangam comme bataaxal ba sallallahu alayhi wa sallam daan yónnee ci wuur yi naan aslim taslam soo tuubee dugg ci lislaam da nga mucc tey mucc ëllëg kon lislaam wala alxuraan lépp du ay métit ak i naqar kese neewoon na it fi barab ne leen wóor ne da ngeen dajeek yàlla
waaye nag yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neel jullit yi nañ bëgg ku ci teggiwu tànkam fi mu ko teg ndam rek waalamu annakum mulaaquuhu wa bashiril muminin waaye alquran ci boppam moom jàng nañ ca ne ku ab nattu dal muñ ko mbég rek moo koy wuutu mooy mu wuutu nattu ba wala nabluwannakum bi cheyin min alxawfi waljuuci wa naqsin min al amwali wal anfusi walthamarat yàlla dana leen nattu jaarale ko ci tiitaange kañ la mara dem si musiba bi di agsi fii kañ lay agsi lu mel ni ay wéri du ñaan kañ la fi agsi ñaan def leen nii ku ci def nii mucc ku def nii mucc benn la ci nattu yi wal juu mooy suñ bayee dara du sotti yàlla ñu ci yàlla musal suuf yi gàntu te ndox du am su boobaa dara du mën a ñor waaye nee na nag ku ko muñ gu rafet yàlla dana ko bégal tey jëm ëllëg yàlla ñu ci yàlla boole waaye nag bég ci boppam day baat boo xam ne képp kuy dund yor bakkan xàmmee buñ ko nee lee boo fa demee am loo naqari fee boo fa demee bég ku ne xam na ni fa mbégte ma nekk lay jëm kon bopp mbégteem ëllëg ma nga xam ne du jeex mukk fii lañ koy waajale ba àgg ci ñi nga xam ne sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan takk ab xare banaan bu diw mën a tut nañ jox diw du tax diw tekki ak laxsaayam ndax xam na ne mbégte dëgg moo xam ne du jeex foofa rek la am moo taxoon mu daan wax ne bu leen yaakaar ne ñii dëddu seeni gët jaare ci ab xare bu leen yaakaar ne mukk dañoo dem noonu rek nax saay déedéet ñi ngay dund koo xam ne tey bu ngeen leen gisoon yéen ñëpp da ngeen ngéejoo dem fekk leen fa wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata bal axyaun inda rabbihim yurzaquun farixina bima aataahum allahu min fadlihi wa yastabshiruuna billazina lam yalxaqu bihim min xalfihim ndax lan yastabshiruuna bi niamatin min allahi wa fadl kon boog yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ko indi woon lépp nañ xam ne bashir lañ njëkk a tudde ak nadir inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadira dañ la yónni ngir nga doon ëllëg seere ci jaam ñi bu ñu leen di atte xam ngeen kii ña gëmoon yàlla te daa ko jëfe ne ah kay xam nañ ko ñu ne leen ku mu ñu ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ne Muhammad man mu ne mooy ka nga xam ne wax nañu ba tey lee ñuy seen ba wax nañu ca loo xam ne wóor nañu ne lee ñuy seen jotu ca woon a àgg ku ne di yàkkamti mooy Bachir waaye it xamoon nañ ko ndax daa nañu moytuloo bu baax fee ca suñ gannaaw nga xam ne kenn bëgg ko gestu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moomu mas naa wax soxna Xadija ne ko ëllëg na sam xel dal fa ngay jëm kër la goo xam ne amut xiif amut mar amut tàngaay amut aw naaj amul courant bi coupé amul facture yu cher amul ndox muy dox di taxaw di manqué amul gaz ba jeex na amul dara jeex na lu ci nekk ba mu fa amee bañ ko fa defee ba léegi si day yokk jëm kanam rawat nag boo ci dëkkee di tànn la ngay tànn coow amu fa muskila amu fa muy lu kenn xamul lu mu doon lu mu amu fa la fa ne daal nopp mënu koo dégg bët mosu caa tege xel mosu koo xalaat la ko may nag moom Khadija daa tàmbalee taxaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu doonee Muhammad ibni Abdillah ba mu doonee Muhammad rasulullah mu ne ko ñàcc mooy ko ne ko taraw liis fu mu joxoñ rek mu jëm fa ba ni mu fi jógee léeg-léeg muy wax ak waa këram ba yàgg mu tudd Khadija am na koo xam ne kii da ko miinoon lool daana ko wax waaye kooku loo koy tudde koo xam ne moom ba mu faatoog léegi kenn xamut ku mu doon yaxee mais sax yàllaa xam mu ne ko ba ma ñëpp bàyyee moo ma téyewoon ba ma jaaxlee moo ma fatoon ba mu ñëpp bàyyee moo ma téyewoon kon boog lañ ci jubloo wax rek mooy gëm dafa war a ànd ak jëf ku bëgg a bokk ci mbégtam ëllëg ma waaye bokk yi yoon wu jëm foofa dara yombu ca lu ñu la ko yombalal ku la ko yombalal rek danaa tàmbalee dugal ci jafe-jafe ndax foo xam ne taxoon na mag ñi
daawuñ lekk ba suur ñi mu wuñ ko woon te moo ne amoon nañ lu ñu lekk ñu ci bari daawuñ naan lu bari ba màndi tuuti ndax lan ku lekk ba regg ku lekk ba suur ci regg la jëm bu bàyyiwul bu reggee naan gëmmentu dikkal ko mu nelaw te ku nelaw lu bari dana ko raw am na ci kuñ masa wax ne ko àjjana nga jëm doo fa jiitu kenn da nga fay fekk aw nit fekk la fa rek mu def ko bu jël jooy na fàttali nañ ko ba tàyyi te kooka ba mu gënee àdduna ba ba muy am at yooyu mu amoon amul lenn lu muy bañ ku ko nettali ca penc ma waaye tiit na ca jàq ca jooy ca nekk ku la ne fa laa jëm ku la ne aljanna laa jëm ëllëg jàppee ko rek seytaane su ko bëgg a dogale kon boog dara yomb fa moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy yabal Maas ak Abu Muusa dañ leen su ngeen demee wan leen ne leen yàlla amul sawara kese waaye aljanna nga fa moo ko dàq fuuf te daa bëgg ñëpp dem aljanna moo leen bind ñoom daal ñëpp waaye bëggul kenn dem sawara te yàlla nag bokk yi du leble yàlla dañ koy lebal muy fay inna al musaddiqina wal musaddiqati wa aqradu llaha qardan xasanan yàlla lim yor day jaay ku la ne mën na caa am te yurut ak njëg ga mooy iman gu dëgër islam ju dëgër ihsaan ju dëgër ku la ne mën na caa am te tegu tànkam ci iman l'islam l'ihsaan soo ko ñemee nee ko sëñ bi danga may nax kat moo tax mu ne woon moo xaas soo demee xool leen fa nit ña toll ngeen wax fa ak ñoom ne leen yàlla ni mu amee sawara soo fii ñëpp di ragal noonu la amee aljanna yu gën a yu neex lool fexe leen ba ñëpp di bég tey tege ci dëgg te bu leen bañ loo kenn diine ci te ku ngeen bokkulut lu ngeen gëmit maslaa leen ak moom ba muy nangu ndax laa tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu llaha adwan bi ghayri ilm ku yor bant sax daan lii moom la bu leen ko ne du moom ndax su boobaa dut la mën a déglu nee ko ma seet lii de kiimaan la ba mu nangu laa déglu loolu la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaba woon ñam doon yabal ca nit ñi nga xam ne ay naxa-naxa lañ woon te moo ne kat ñooña bari na ci ñun ñi ñoo xam ne ñoo leen rawoon te ay naxa-naxa lañ tuddoon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu ñu demee ba ci kanam tuuti ak yonent moom ci man lay jeexe yonent bi yori keemaan yor ab téere fi lay yem waaye su boobaa ruya saaliha mën naa am nit ki mën ay gént yu baax waaye bu mu ko tax a naagu na ko def ndollan fas yéene gën a dox jëm ca kanam ndax nee na gént gu rafet ku bàyyi ko ci jaamukatu yàlla buñ xaajoon ak yonent ñeent fukki xaaj benn xaaj la ca ñeent fukki xaaj ak juróom benn xaaj la ca kon boog nit dem ba gis seytaane mu ne ko yàlla wàcce na la jaamu yàlla na sa xel dal aljanna nga jëm ma nga nee diwa nga nee mu xëy na bàyyi na jaamu yàlla bokk yi ana lu nit di jaar ba am lam am di ko bàyyi gént nag ñett la waxe yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na gént goo xam ne day neex lool ci bakkan am gént goo xam ne nit ki da ciy tiit lool ba bu yeewoo daan alhamdulilahi rabbil alamin kenn ci ñun moo mus sa gént lu mu ragal di ko dàq gàññ kenn ci ñun moo mus sa gént loo xam ne bu sañoon du yeewu gàññ kon boog gént ga ca mujj mooy gént gis gaa yu baax yi loolu moom kum dal bu mu bàyyi fa mu tegoon tànkam ndax gaa yu baax yi tàmbale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ña ko roy gannaawam yonent bi nee na woon seytaane du ko niru lu mukk ba nga naan yonent bi laa gént te du moom seytaane mënu ko niru ku gis sallallahu alayhi wasallam wala lu ko niru dara niruwut ak moom waaye ña ko doon roy laa bëgg a wax rek na xam ne moom mi ngi soog a dal waar ndax kooku du jóg ci caaxaan te nitu caaxaan du ko gis kon nañ xam ne laaj bi mooy alquran wala lislaam amul ay naqari kese wala lu metti kese waaye ay mbégte kese la am waaye nag yombut a jot yàlla na yàlla boole ci ëllëg ñi cay jot bagg yi jàll yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin amin